bismil ilaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay waaw أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته وخلفائه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المشاهدون الكرام والمشاهدات نحييكم جميعا بأطيب تحية أهل الجنة ألا وهي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen bi ngeen di safoo muy Sabiba TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di ñaan yàlla ngeen baalu ñu àq tey ñu am ak mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen ci seen jotaay diine jiital ci nuyoo bi suñuy kilifa Cheikh Abdoul Fattah Sall muy borom kër gi di ñaan yàlla dooleel ko te kattanal ko te may ko wér te jàppandal ko ci lépp loo xam ne mu ngi koy mbébét ci diine ji di nuyu tamit directeur des programmes muy Serigne Douga Mbeng di nuyu ki nekk ci wàllu caméra bi muy Serigne Lamine Gueye di ñaan yàlla dooleel ñu te jàppandal ñu ba ñu mën a liggéeyal diine ji yeggal ko fa sang bi bëgg sallallahu alayhi wa sallam ñu ñëwaat ak yéen jotaayi diine wax nañu heure boo tuddee diine la ngay wax day làmboo diine kon jotaayi diine la ñu wax tey ñu ñëwaat ak yéen ci beneen thème alxamis bi ñu génn ñu ngi nekkoon ak yéen ci wàllu célibataire tey ñu war a ñëw waxtaan ci wàllu seytaane buñ ne seytaane nag xel yépp day dem ci iblis waaye bu ñu génnee ci iblis dafa am objet yu bari yoo xam ne ci àdduna suñu seytaane la ñun daf ñuy xañ suñu digganteeg yàlla subhanahu wa taala xam nga ba alquran di tudd muy suratu naas nga xam ne bu ñu demee ba ci biir day wax ni min charril waswasil xannaas alladi yuwaswisu fi suduri nnaas min al jinnati wan naas foofu alquran di wax ni di tudd ni seytaane mi nga xamee ni moom mooy jax-jaxal dënnu nit ñi jax-jaxal bu ñu ko waxee nag mooy sikki sàkka lépp loo xam ni yaa ngi koy bëgg a def ci lu ñaaw lu dox loo xam ni day dox sa digganteeg sa borom seytaane moo la ciy poussé mooy nekk ci sa xel mi di la ci poussé pour nga def ko lépp looy bëgg a def lu baax tamit doo ci sawar seytaane mooy nekk ci sa xel di la ko bañloo pour nga bañ ko def waaye dafa am lu gën a garaaw seytaane te mooy seytaane nit maanaam loo xam ni nit moo koy créer ba mu dox sa digganteeg yàlla te bu ñu nee seytaane nit mooy lépp loo xam ni nit defar na ko créer na ko ci àdduna te loolu mu lay xañ sa digganteeg sa borom rek loolu dañ koy tuddee seytaane misaal yi ma ci mën a joxe bari na xam nga léeg-léeg suñu télévision yi ñu am fii Sénégal léeg-léeg ñu jël benn émission wala benn film teg ko heure julli ba mu xañ mbooleem ay xale yoo xam ne ñu ngi koy seetaan te loolu intéressé leen heure julli day jot du ñu jug julli ji parce que ñu ngi concentré wu ci film bi bañ nañ loolu raw leen loolu seytaane lañ koy tuddee mais ñan ñoo koy teg ña koy teg ay jullit lañ nekk tamit ñoo xam ne dañuy mbubboo l'islam te ñoom ñooy dawal film yi heure boobu waa bul xool ci kiy seetaan yow it bul xool sa intérêt ni nga xool intérêt l'islam parce que heure bi nga koy teg nii Sénégal ñi ci seen pas-pas dëgër ci wàllu jaamu yàlla bariwul est-ce que yow mii borom télé bi mënoo koo changer def ko heure boo xam ni heure boobu day fekk muxtaarul timis bi jàll parce que muxtaarul timis yàggul comme muxtaar bi yàggul nag nga xaar ba timis bi passé tuuti bu tegee 15 minutes nga soog a teg émission wala nga soog a teg film bi nga teg leneen waaye yow sa intérêt bopp ngay xool que ni heure bii moo ma arrangé heure bii gis naa ni sponsor yi heure bii la ñu bëgg naa ko teg heure boobu yow calculé woo ci sa digganteeg yàlla subhanahu wa taala kon loolu seytaane lañ koy tuddee kon day xañ nit ki digganteem ak jaamu yàlla beneen bi gën a garaaw gën a doy waar jamono nga xam ni lu mu defar lu ne yàq na ko mooy objet bii nga xam ni ñun ñëpp dañ koy yor objet bii te mooy téléphone lu mu defar lu nekk yàq na ko gis nga téléphone
tax na mbooleem jaamu yàlla yi ñu bëri teewlootuñu seen jaamu yàlla ndax téléphone. am na koo xam ne ma ngay julli tàkkusaan wala ma ngay julli tisbaar bi heure tisbaar di jot wala bi ñuy noddi jàkka ji fekk na ko muy waxtaan ci whatsapp di waxtaan ak mbokkam wala ka muy waxtaanal ala kulli xaalin mu ngi am ku muy waxtaanal bi mu déggee ñuy nodd mu ne xaaral ma teg téléphone bi dem julli ji wala mu ni sax xaaral ma fay sama connexion dugal ci poste bi gisa bu demee jàkka ji xel mi yëpp ci whatsapp bi mu doon wax ak ki muy waxal ci whatsapp moo xam ndawam la moo xam ku mën a doon waaye xel manqué la mu doon wax ak moom perte na xushon te mooy toroxlu te qad aflaha al muminuuna alladina hum fi salatihim xaasiun wala an salatihim xaasiun boroom Laxdari wax ko ni li solati nuurun azimun tashruqu bihi qulubu almusallina wala yanaaluhu illa alxaashiun mu ni nag iza atayta ila solati fa farri qalbaka min addunia wa ma fiha wastaghil bi muraqabati mawlaka allazi tusalli li wajhihi mais loolu ñun ñëpp perte nañ ko ndax cause bii te mooy téléphone. xoola borom Laxdari dafa ne julli dafa am benn leer bu ci nekk leer boobu day fonctionner ci dënn bi dootu ko attan day dem bay génn ci kanam gi leer sa kanam leer nañ mais nee na leer boobu nag ku dul toroxlu mënoo ko am te toroxlu mooy lan mooy ngay xalaat sa borom wastaghil bi muraqabati mawlaaka maanaam na ngay fooglu sa borom di xalaat sa borom loolu nag mënoo ko am te fekk na yaa ngi concentré wu ci leneen. beneen bi mooy téléphone bari na ci ñoo xam ne tey bu dee ci wàllu ñiy jël werd wala ñuy wasifa da ngay gis koo xam ne day toog ci sijaadam ma ngay wasifa mais ma nga jàkkaarloog téléphone bi di dóor ay message muy dem te mu ngi yor kurus bi ci loxo bi te li ñu sart ci julli moom la ñu sartal ci wasifa sartal ko ci werd mooy na nga toroxlu gisa boo toroxluwul sax ba werd ba pare da nga ko war a jengee ñetti jawharatul kamal waaye yaa ngi téye téléphone bi te xel mënul jàpp ñaar alxuraan a ko wax amul kenn koo xam ne am na def naa ci yow ñaari xel benn xel rek nga am xel mi mën a jàpp beneen bi nga bàyyi mu jàll mënoo nekk ci jaamu yàlla sa xel nekk ci leneen. dem na ba mujj gi booy da ngay dem màkkatal mukarram di wër kaaba gi di def tawaaf nga xam ni foofu da ngaa war a xuson toroxlul sa borom subhanahu wa taala mais da ngay jël sa téléphone di sinap di wër kaaba gi di sinap boo paree ci sens yi fa ngay envoyé waa Sénégal kan ni laa doon tawaafee yow tawaafoo da nga doon sinap kon kay yow lii ñuy laaj ci tawaaf te mooy xuson biñ ci soxla muy toroxlu biñ ci soxla ñàkk nga ko dem ba arafa taxaw fa nga xam ne arafa xuson la sa xol bi dafa war a jeex takk ci yàlla ngay ñaan yàlla di nangu ngay jooy ngir yàlla di la nangul sa ñaan yow nga taxaw arafa di sinap moo tax dama ni téléphone objet bii li mu yàq ci diine ji gole yàq ko ci ñaay bi objet bii muy téléphone li mu yàq ci diine ji gole yàq ko ci ñaay bi beneen bi mooy wàllu dawaayir yi am ci jamono nga xam ne ñun li ñuy dundal suñu diine ci la bokk daayira yëpp téléphone yàq na ko whatsapp yàq na daayira yi xoola da ngay gis président bi toog na le ma nga ca connexion ba tell message mu dem membre yi toog tell message oustaz ba kenn déglootu ko jàngkat yi la ñuy jàng kenn déglootu ko conférence boo dem whatsapp yàq na ko mooy téléphone yàq na ko sëriñ ba kenn déglootu ko ndax message whatsapp kon objet bi tubaab bi da koo defar ngir mu xañ ni suñu digganteeg suñu borom ci lu bari njariñ bi bari na mais lim yàq tamit kenn xamul lu mu toll waaye yow jullit bi ko yor ci lan nga war a bàyyi xel beneen bi ci des mooy bari na koo xam ni guddi gi nekk daan na naafile guddi gi nekk daan na yor kurusam am na ci koo xam ni guddi mënul jox yàlla ñaari rakkan mënu ko jox yàlla te guddi gu nekk 3 heures du matin lay fanaan day fanaan ci whatsapp bi ba ginaar sap mu dem tëdd te mënul jox yàlla ñaari rakkan te yenent bi yàlla wax ni ko xumil layla illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalilan aw zid alayhi wa rattilil qur'ana tartila xola yenent bi yàlla daf ko waxoon ni ko boobu mënul jox guddi gi yëpp xaajal guddi gi ñett benn bi nga jox ma ko wala nga jox ma genn wàllu guddi gi loolu nekkul yàlla yenent bi rek la ko wax mais képp koo xam ne yaa ngi gëm yenent bi di roy yenent bi maanaam même guddi gi yëpp boo ko joxul yàlla guddi gu ne war nga fexe jéem sax ñaari rakka nga jox ko yàlla subhanahu wa taala waaye xola tey objet bii tax na xola da ngay guddee tëdd di nga bokk juróom fukki groupe wala nga bokk ñaar fukki groupe yëpp yaa ngi ciy joxe sa kaddu te julli ñaari rakk gin koo oyof mu nekk yiw woo xam ni kenn xamul lu mu toll
waaye objet bii xañ na la ko muy téléphone xañ na la guddi gi nga amal yàlla téeméeri laa ilaha illallah téléphone xañ na la guddi gi nga amel yàlla téeméeri astaghfirullah whatsapp xañ na la guddi gi nga amel yàlla ñaari rakkan kon objet bii bëri na loo xam ne mooy suñu seytaane ñun iblis léeg-léeg ñu tooñ ko te deful dara ñun ñooy tooñ suñu bopp maanaam te ci li ci waral mooy yii lu ci bari moo ñuy xañ suñu digganteeg jaamu yàlla kon objet bi tubaab bi da koo defar waaye am na lu ñun naxee ci biir loo xam ni dañ daan jaamu yàlla mënatuñ ko mooy toroxlu gi ñu daan am ci suñu jotaay mën a am yàlla ñàkk nañ ko ndax whatsapp ndax jotaay boo toog dootoo teewlu jotaay boo toog wala julli sax mënatoo cee nekk di teewlu xadara bi ñuy def muy xadara populaire xoola yow nit ki toog ci mbalaan naan laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah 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 yow yaa ngi téye kurus gi sa loxo yaa ngi yëkkati téléphone bi te naan allah allah ma ni kay yow li nga waroon wax warul allah allah da nga waroon wax ni sinap loolu nga waroon wax parce que baatu allah allah mooy yaa allah aghisna yàlla xettali ñu kon yàlla xettali ñu nag yow toroxlul sa xol bi dem ci yàlla mais looy sinap pour lan après boo paree na dugg ci estati boo paree na dugg ci lan toroxlu ba nga waroon am sa diggante ak sa borom ñàkk nga ko kon jullit day bàyyi xel ni man àdduna li ma fi am bariwul te objet bii ki ko defar jubóowul ak yenent bi ndax li yenent bi indi gëmu ko objet bii ki ko defar jubóowul ak yàlla ndax li yàlla tracé jaaru ci kon moom lépp munul nekk muy yiw am na lu mu ci bëgg a créer loo xam da lay bëgg a xañ jaamu yàlla mais ñaata journée bi ñaata lañ ciy jox ñaata temps lañ ciy jox téléphone journée bi dañ ciy jox maanaam bu dee 24 heures la 12 heures de temps yi téléphone lañ koy jox am na koo xam bu nekkee place su liggéey kaayam di liggéey sax faaw mu taal téléphone faaw muy connecté di envoyé la muy envoyé te munul téel kurusam def téeméeri laa ilaha illallah ci journée bi mënu ko munul téye kurusam def téeméeri astaghfirullah parce que xol bi téléphone yàq na ko bu manqué connexion sax day dof connexion bu ko manqué bopp bi day mel ni lu tourné munul manqué connexion te munoo jox yàlla ñaari rakkan ci journée bi yoo xam ne da nga naan may naa ko maanaam jaamoo naa ko yàlla kon ñu bàyyi xel mooy guddi gu ne jàppal ni iblis mu ngi lay dooleel ci objet bi nga xam ni moom i seytaane muy téléphone nga xam ni tey munoo wéetal sa borom subhanahu wa taala 2 minutes yoo xam ne mën nga koo jox yàlla te ci whatsapp bi ngay fanaan message bu dem beneen ñëw ba bañ naan as-salaatu xayru mina nawi ginaar yi sab nga nekk ci whatsapp bi soog a dem tëddi léegi nga am ci lan amoo ci yàlla amoo ci yenent bi perte nga temps boo xam ni mënoon nga ci liggéey yiwu laal asamaan ak suuf mag mu baax ci réew mi dafay wax ni nit yàq na benn waxtu woo xam ni ma ngi ko yàq ci loo xam ni amu ci benn tiyaaba bu ci amul dumay yàlla amu ci tiyaaba mu yàq ko ci loo xam ni mënoon na ci liggéey yiwu laal buñ ko tegoon ci suuf mu laal asamaan muy laqad daa umru saatan minhu tustara bi mil'i sama wal ardi ayata dayati nee na nit yàq na benn waxtu woo xam ni bu ko joxoon yàlla mu liggéey ci yiwu laal diggante asamaan ak suuf waaye waxtu woowu am na lu ko kale ba munul def loolu li ko kale moom mooy digganteem ak objet seytaane boobu te mooy lu mel ni téléphone ñu gën ko ci ràññe dalay xañ sa digganteeg yàlla subhanahu wa taala lii may wax jullit ñëpp mën nañ ci bàyyi xel moom mooy képp kuy dem ci jotaayi diine yi xam nga ni téléphone lam ca yàq bari na da ngay toog ba ñu wax benn information mu raw la wala benn njëriñ ci diine mu raw la da nga koy laajtewaat lan la wax fekk na boobu yaa ngi sëgg ci sa téléphone kon ñu bàyyi ko xel seytaane mu ngi jax-jaxal suñu xol te dafa bokk ci mbokk seytaane muy objet yooyu te lépp loo xam ni daf lay xañ sa digganteeg sa borom mook iblis ñoo far lépp lu lay tere jaamu yàlla mook iblis ñoo far am na koo xam ni waxtu julli daawu ko raw ci jàkka ja tey waxtu julli bu ngi koy raw xam nga lu ko waral mooy débat ba mu nekk ci whatsapp bi moo xam ka muy waxal nag moo tax ñu nodd ba sax dégg na ko waaye parewul pour bàyyi débat bi mu nekk ba waxtu julli raw ko te yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam boo xamoon yool bi ci nekk boo doon raam sax di nga dem di fekk ci julli mbooloo kon nañu bàyyi xel ci objet bi nga xamee ni tubaab moo ko defar te ba mu ko defaree moom jubawul ak yonent bi te ku jubawul ak yonent bi lépp luy xeex lislaam dañ ciy taxaw day mel ni njariñ ci génn nag fekk na du njariñ
beneen bi ci des moom mooy wàllu statut yi ñuy def tey la ko taxoon a jug ñu bari xamuñu ko maanaam statut pour maanaam publicité dara moo ko tax a jug waaye chaque jour nga xëy dugal téeméeri photo chaque jour ngay xëy di yendoo photo dugal ñaar fukki photo ci statut bi ñëpp liir ko loolu mu am ban njariñ doo xëy am na ñoo xam ne du ñu xëy journée te tegalewuñu téeméeri photo maanaam WhatsApp mooy lekk seen temps yëpp te amuñu ci yàlla amuñu ci yeneen bi kon mbir la moo xam ne xaraamul de déedéet bokk na ci li gën a yombal technologie bokk na li ko gën a yombal ci wàllu jokkoo waaye nag nga xam ni nga ciy demee bu mu la xañ sa diggante ak sa borom bu mu la yàqal sa jaamu yàlla place yi nga war a jaamu yàlla boo ci egsee fayal sa téléphone wala nga def ko silencieux wala nga couper connexion bi waaye bu dem ba ci place bi ngay jaamu yàlla di taal sa connexion pour lan pour connecté wu place bi nga nekk wala pour def sinap loolu yëpp daf lay xañ sa diggante ak sa borom mooy dafay dàq xushon ci yow te lépp luy dàq xushon ci yow daf lay day merloo yàlla subhanahu wa taala te liy merloo yàlla subhanahu wa taala da lay soriloo yërmande yàlla te li lay soriloo yërmande yàlla safara la jëme kon bu ko defee mbokk yi ñu bàyyiwaat xel bu baax a baax te xam ni téléphone mag ñi nee na tuddul téléphone teel a fen la tudd téléphone tuddul téléphone teel a fen la tudd am na ku daawul fen mais téléphone moo tax tey du wax dëgg kon bu ko defee ñu ngi bàyyiloo xel adduna ñëpp ñi ñuy seetaan di bàyyiloo xel suñu bopp di bàyyiloo xel jeunesse bi di bàyyiloo xel képp koo xam ni yaa ngi yor téléphone te di ci liggéey lu mel noonu nga bàyyi xel ni mbir la moo xam ne mbiru adduna la waaye nag waruma xañ sama diggante ak sama borom warul dox sama diggante ak sama borom ndax lii dox sama diggante ak sama borom seytaane la kon comme seytaane la ca nekk seytaane dinaa ko jéem a effacer sama diggante ak sama borom kon ñu ngi ñaan yàlla def ci man dégg ak topp def ko ci yéen ñuy seetaan def ko ci mboolem julit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bismillahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay